kaw nag mooy Mama Jeewo Jallow actrice comédienne daaray Kocc tey nag ki ma leen indil nag mooy Jeewo ñu bëri si Jeewo la mu gën a xamee. waaye turam dëgg-dëgg di Dieynaba Diallo. kii nag mën nañu wax ni bu njëkk moo nekkoon suñu ami laya maanaam dafa rafetoon lool bu daa génn ñëpp doon ko bàyyi xel bu baax a baax moom mii di Mama Jeewo mu nekk nag benn actrice boo xam ne nii tey moom la ñuy sargal ñu bëri nag xamu ni Jeewo mi ngi juddoo fi ñuy wax diwaanu Kaolack waaw Kaolack juddoo mu bokk na si benn famille intellectuelle ndax yaayam sage-femme d'état la papaam nekk li nga xam ne aussi moom mooy professeur lettres histoire et géographie kon mën nañu wax ni Jeewo mi ci famille intellectuelle la bokk moom sax élève brillant la woon da doon jàng mën nañu wax ni théâtre musul bokk ci maanaam li nga xam ne mooy ay rêve am déedéet da ko defoon rek par pure curiosité maanaam